الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. ni ko da baaxoo defee bayaan bi tey tuutànk yi ni ñuy jiital mooy ab jullit wala jëmmi doomu aadama rek warut a bëgg lu yomb maanaam tàyyeel ndax yàlla ñun jullit yi ak kummandoon yàlla dañu bind ci coono laqad xalaqnal insaana fi kabad kon nañu nungoo di tàmmal suñu bopp coono di nungoo di teel a jóg te it di nungoo bañ a doon koo xam ne bii lu yomb lu jóg lu ne rek nga bëgg ca lu gën a yomb féete lu yomb la loolu lu muy jural nit mooy bu demee ba tontu mag maanaam duutu nungoo liggéey wala sax fii ngeen nekk ci réew mi nga xam ne réewu coono la maanaam am liggéey bu ñu la jox boo ñu la jox rek da ngay wut lu nooy ba maanaam doo fa yàgg nit dafay doon koo xam ne bii rawati yéen gone yu góor yi ngeen nungoo sonn ndax soo coono ci la nit ki mën a am teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira waaye boo doon koo xam ne bii da ngaa bëgg lu yomb rek ngay wut te mën naa dem nga dem ba ngay liggéey boo xam ne bii waroo ko liggéey mu jural la ay jafe-jafe fii ci réew mi kon dee leen nungoo xam ne yàlla da leen a bind te yàlla teraanga ji muy joxe mooy ci àdduna ak àllaaxira mooy ci coono. alhamdulillahi alkarim silman. soo dee fay ci kooru yii nu nekk nii mooy kooru ngay fay bis boo xam ne da ko amee woon ci kooru daaw ga juum lekk wala naan man ngaa lekk naan la des ca koor ga waaye nag bis ba danga koy fayaat ndax danga doon fay nu mooy tëddikoo tam ni man damay woor ci weeru rajab bi nga xam ne yaa ko jëlal sa bopp ni suba damay woor ba tàmbali woor ba cëg gi nga dog ko te dara taxu nga dog ko lu may ni man daal damay dog loolu boo ko defee ci tayif bis booba danga koy fay ndax bi nga tàmbaleegul woor waru la waaye bi nga engagé woon ne damay woor ci rajab wala Shaabaan bis booba da nga ko war a mottali bu fekkee amoo ca ngaan loolu mat a bàyyi xel la ñu bàyyi ko kon tafadal maskura aqaddama bil xol itwaadi. Assalamualaikum. Oggi lui sta parlato riguardo di noi ragazzi di non essere troppo sfaticati o cercare le cose facili nella vita, perché questo crescendo ci porterà solo problemi. Ad esempio cerchiamo di svegliarci presto, aiutare i genitori a fare qualsiasi cosa e non cercare le cose facili, perché se noi cerchiamo le cose facili fin da piccolo, poi quando cresceremo sarà un problema, perché non riusciremo magari a fare un lavoro o faremo quel lavoro ma sempre per poco e quindi ci porterà sempre problemi. Mentre se noi già da piccoli impariamo a fare le cose difficili e a soffrire, vedere che da grandi non avete problemi. Assalamu alaikum. alhamdulillahi alkarim silman على استقالي بفرود وسنن.